xasida gi nang ko def bépp barab boo xam ne ma nga fa rek nga xam ne kon xasida gi mënees na ko def ci place boo yëngutoo. xasida gi sëriñ bi tënke xurufi xasbunallahu wa ni'mal wakil moo tàmbale xut yaa xafiidu kulla man taallaqa. xasida gu am solo la, xëy na nag ñu bari duñ ko miin, waaye xasida kaaraange dëgg la. sëriñ bi bayit bu ci nekk rek wala bayit yi ci ëpp dana ci indi aw turu yàlla teg ci ñaan gu matale. li ci ëpp solo nag daa wax ci tarjumaan ji ne wajaal kulla mawdixin fiihi alqasida allati aqadtuha min haadihi alxuruf mawdia amnin wa bushaara wa maaruf. mooy saa boroom na nga ma defal xasida gi nga xam ne daa ko tënke xurufi xasbunallahu wa ni'mal wakili. xasida gi nanga ko def bépp barab boo xam ne ma nga fa rek barab boobu doon barabu kaaraange mawdia am barab bu am sécurité, doon barabu bushaara barab boo xam ne mbégte moo fay fees dell, doon it barabu maaruf nag daa matale mooy lépp lu baax rek dugg na ci. lañ wax njëkk nga xam ne lépp luy aw yiw rek dugg na ci. nga xam ne kon nee na ko saa borom xasida gi fuñ ko def mu nekk fa rek na fa ñett yi nekk, mooy na am kóolute am kaaraange, na fees dell it ak mbégte, fees dell it ak njëkk, muy lépp luy aw yiw. nga xam ne kon xasida gi mënees na ko def ci place boo yëngutoo wala néeg boo dëkk wala bépp barab boo xam ne daal taamu nga yett yooyu am fa mën nga ko faa def moom xasida gi. niñ ko waxee léegi it mat nay bari la jàng lool, ndax bayit bu ci nekk rek wala bayit di ci ëpp pour yàlla won koy ubbee dana ca teg ñaan gu matale. bayit bu njëkk bi sax daa tàmbali rek ne xuti yaa xafiizu kulla man taallaqa biya li wajhika wa kulli atliqa. daa jëfandikoo foofu turu yàlla woowu di yaa xafiisu, tur woowu nga xam ne turu yéeme la ci kaaraange. ne suñ boroom yow mi alxafiis képp ku aju ci man rek nanga ko aar na mucc. noonu la koy toppe rek bayit bu ne mu ñaan ci ak ñaan gu matale ba xasida gi yegg. qul yaa xafiisu kulla man taallaqa bi li wajhika wa kulli atliqa.